néew na ku mu defal ab cër te jaareewu la ci nattu yàllaa koy def. Sëriñ Tuubaa da daa wax ne tubaab yi nga xam ne ñoo ko fi jëlewoon yóbbu ko bitim réew nee na day sant yàlla ci ñoom ndax buñ defutoon liñ def cër bi am du ko am kon yow itam nattu bi dafa mel noonu rek nga ko gis waaye nag dund nga ko ci dignité nag te loolu jàmbaar dëgg nga ndax mosoo saalit fu mu gën a méttee rek yaa ngi woon ak njàmbaar loolu nag adduna da koy soxla nit ki nga xam ne kilifa diine dafa war a ne ci kanam nekk royukaay laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana adduna itam ñoom ñaar dañoo ànd nituk adduna itam waxtu ne war naa am li ñuy wax marjion te mooy ab delluwaay ndax yaakaar moom bu xasee jeex ci àdduna rek lu ne mën naa xew kon nit ñi moom fépp fu ñu jëm rek yaakaar a tax de ñaar nag yoo ànd mënuñoo tàggoo waaye waruñoo bokk fu ñu jëm bu dee kilifa diine gi ne ko sëriñ bi daan misaal ci alxuraan rek dafa wax ne abdan aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman bu dee kilifa gi àdduna yi te inna makkannaa lahu fil ardi wa aataynaahu min kulli shay'in sababan fattabaa sababan kon nag loolu yaakaar ji nga xam ne nit ñi am nañ ko ci yow yaakaar dafa am solo te loolu du ñëpp ko am ndax xëy na ku jug di politique rek am ñu topp mbooloo topp la waaye cofeel gi nit ñi am ci yow yombut ab politicien bu ko am loolu nag kon yow itam li nga mën a delloo njukkal Sénégalais yi mooy ñi nga tàmbalee rek mooy bañ a fàttaliku sa démb te xool li ci sa kanam la sëñ Saliou waxoon président Abdoulaye Wade ba mu door a toog yoon moom fi njëkk a jow